الحمد لله منير الخيرات والبركات، الصلاة والسلام على سيدنا محمد مدد الكائنات وخاتم الرسالات وعلى آله وصحابته القادة الهداة الثقات وعلى التابعين وتابعيهم في جميع التطورات. رضي الله عن شيخنا ومدنا القطب المكتوم والبرزخ المعلوم العباس مولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني عن خليفته ووارث سره وجاره مولانا أبي إسحاق الشيخ إبراهيم ابن الحاج عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكي ني دغلو ولا ني غيس ني ستان فمي مانا نيك سي ميدينا اك سي مولم غوخي سنغال اك سي ادينا بي ليب ماغي نويو كين كو نيك سي تورم اك سي جيمي بوفم دي ندوكل نياب سي وار كور ويغا خامني مون سي وجاي ييخ ني نان يالا yalla nangul ñuko te may ñu fekkat ko ay koor yu bari ci kanam te lepp bu ci agge yalla nako nangu yalla bu lu baxam dem gërem nañ ko bu baaxa baax ci feñu way yu rafet yi nga xamne mom lañu gis ak yi nga xamne itam gisuñ ko ñu ngi gërem lepp di na buñ ndokelé nit ñi nuyu len ndokel len ñu len di o ci yow wo xamne yag nañ ko def yag nañ ko taxawé muy navile gi nga xamne alxamis ci guddi lañ koy xat mu jeex té ren dafa am yaakar ju reuy ndax ren leltul juma lay nek ba paré nek ñaar fuk ak juroom ñaar ba paré navile bi di ci jeex ñett yaakar yu dajalo la ci benn bi benn guddi motax ñu ngi yaakar ne nit ñi dañu gor gorlu ren lu upp luñ doon gor gorlu té suñ ko défé itam dañ ko gis ci sen bop dañ ko gis sen djabo dañ ko gis sen ya nga tok sen dal yépp barké la bo xamné kenn warta nangu mu rombu la ndax balay bamu wat ci kanam la yalla nañ ko féké wayé nak biñ féké ni dal nañ fexé ba bokku ci ku ci nek lom rek nang ko ci def ndax ki nga xamné mo don taxawé tarawih bi muy cheikh ul rabbani outu ay bayam outu ay mamam outu mamam rabbani kon nañ ko dimbalé té baye daf ci dan taxaw lol ci liñuy dajalel ki nga xamné moy ilimani nafile bi wayé nak mbir momu lepp tam wakil nañ ko cheikh abdourahman nias mu baye mom dana ko topoto li ci aju ci biti lepp ak daayira yek yep ku ci jaar ci mom rek xamal né téng ko suñu loxo lu ko ci ni jox tam téng ko suñu loxo té ñun lu ci jot cheikh rabbani dañ ci jot ñi ñaanal ñep ñi gërem ñep ñep ku ci bëgg def yalla nako yalla yombalal ku ci def tam yalla nako yalla nangul yalla bu mu am ben jafé jafé te yalla yalla nangul ñuko yaakar yoy ñu gis gis suñu kanam ne guddi ñaar fakk juroom ñaar la di guddi xatmu bi ñi xatmu navile bi di bokku ci guddi tool yi nga xamne yonenti wax na nañ ci ulailatul qadr nga xamne kuko am am nga junne wër yo xamne guddi gi nga am moko gën yalla ñu ko yalla may ñun ñep te ju ney wër boko xamut juroom ñett fukki at la ak ñett ak ñent wër lool lu bari la kon yalla ñu ko yalla may ñun ñep te lepp luñ ci jëlé ci itam yalla ko yalla ful te yalla yalla barkeem sax ak ñun yalla buñu taggo ak barke wër koor yalla buñu taggo ak barke wër koor yalla buñu taggo ak barke wër koor Abdourahmane kep ku bëgg jokk ak mom dang koy o ci numéro 77 634 1245. Ah, koko jot koko o dang ko jot mom ci bopam itam dana ñew ndax mbir momu ci loxom la ko nek mo koy mengo adi yeb ñu ñaan na yalla yalla fayante ak mom defal ko hiw te may ko bëgg bëggam ci bopam ak ci jabotam te barkel jëm mom barkel lepp lu ko yalla jox yalla man na lool yalla ko def ci barke baye ci barke cheikh ahmed tidiane ci barke nabi yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ci barke guddi gi ñu jëm. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.